loolu laa am ci loo xam ne conseil la bu ma lay jox sa digganteeg sénégalais rapport bi lan la. waaw sama digganteeg sénégalais ñoo ma bëgg parce que rëyu nga taxaw nga ma wax fi ma jóge ñëpp xam nañ fi ma jóge. waaw doon dund lu metti tey ma gëm sama bopp prouvé ba yàlla def ma exécuté kon dama ñafe dama fighting. dëgg la mais Bijou Ngoné dafa liggéey sama carrière tey dama doon ñaan yàlla rêvé bokk ak ay ñoom waaju baax artistes yi may. merci mi ngi noonu. waaw mbégte rek ñëw ànd ak sama góor duudu waaju baax ak waa GPS production yaa ma gën a xam ñu nekk ci liggéey bu métti ak job waaw lamb ji neex na ndax tey boo gisee suñu teewaay ñu jóge ba kees arrêté suñu journal dañoo tuddee ko famille lamb moo tax ñu ñëw àndal waa bi baax waaw métti na mais dama gëm sama bopp xoolal tey fi ma egsi dama trouvé fighting ñafe sama live mais fighting rek yàlla mais fi ma commencé ñëpp xam nañ ko man maa taxaw ne milieu laa doon dund waaw mais mooy loolu xoolal tey fi ma egg dama gëm sama bopp mais sama carrière li ma marqué bëri na quoi mais jaar-jaar ak ay tolof-tolof ñeme jam-jam ba egsi fii ba pare ma dëkk ci banlieue ñeme ñafe waaw mais sama carrière Bijou Ngoné moo ci liggéey lépp dama koy sant grâce à moom la tey bu ma eggee fii bay signé ay contrat di am ay cachet Bijou Ngoné tax nee leen li ma leen di wax nañ ñu xaar ñoo ngi ñëw ci série bu doy waar famille lamb ñaareelu waaju baax a ngi nii nabu yaay daan di aawa kër gi dina mel ni tukki sa bënn sañ ba réer namu naa la waaw xam nga tey moom du yomb parce que famille lamb moo xewle te famille lamb moom bu xewlee dañ koy yëngal ba mu yëngal loolu waral suñu teewaay tey moom moo xewle tey waaw ma def nii ndax famille lamb jaajëf grande yow laa koy yokk ma ko sumee waay gis nga waaw mais sant yàlla rek waaw sant yàlla rek kaar law la cat rek waaw xale yu baax yoo xam ne vraiment dañu bëgg a làmb tey nag yàlla def ñu tuddee ñu benn drapeau waaw te ñun ci film bi lañu bokk kon bokk mu ngoog daal waaw kay kontaan nañu trop drapeau bi wax waaw mais lii rafet na rek di wax ne nag comme ni ñu ko defee saa su nekk rek di liggéey di waaj lu bees tàkk loo xamante ne askan wi dañ ci gis seen bopp tey nag ñu lëkkaloo géwél yëpp ba tax na nag film bi ñu si nekk ñëpp ay personnage yu géwél lañu yore ay personnage yu waxkat yu baax ci réew ay personnage yu nitu làmb moo tax tey ñu def lii en tout cas na ko Sénégal yëpp xaar fay naa la sama xarit oh Iba Kane ñu xaw a may tuuti rek gars yi ñuy xoolal ñun ñooy priorité parce que pour mën a jël dañuy tourner film la cinéma la ñuy def quoi dafa am film bu ñuy tourner quoi
defal loolu. incha allah. combat lay ziar. Alaaji Saliou. waaw man arbitre bi sifflé na combat bi. diggante Delta. waaw ndeysaan. ak Ouskara. ak Ouskara. Delta moo di féete loxo ndeyjoor. ndeysaan. Delta kii ak Ouskara. à gauche. moom moo nekkee à gauche. borom njëmb lu. moo ñu def tànku ndeyjoor. ma ngoog. ndeysaan. Delta moom moo teg bopp. maam xar mbay ma jaaga ñëw na ci bis bi waaye ba léegi Ablaye Mbaye Peex ñëw na ci bis bi ba léegi délégation bi nga xam ne ñoo ñëw beneen bi am ko ba léegi bokk na ci délégation bi bokk na ci délégation bi ba léegi laa àndal muy Zoro ñu tuddee ko drapeau ñu bokk séeri famille am ñi askanu Géwël kon bu ñu ko tuddee Nabou Yaye Dande Awa nekk ci wet bi man may ñaareel dañ kaa war a dal. mais tey kon mbaar yi du jóg dara du xaw. non mbaar yi du jóg du jóg dara du jóg jàmm laa fee lañ woote dañoo tuddee suñu jëkkër dara. ay jërëjëf.